salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Afrique salaamaaleykum all on the world Mr. Cham dans Family 221 TV. You know what I mean, guys. Aliou Sall, Aliou Gaz, Aliou Pétrole. Aliou Sall, paraît-il que la justice sénégalaise da ko comment dirais-je da ko seetal ba mu set wécc seetal ba mu set wécc maanaam Aliou Sall toppeetuñ ko dara c'est de justice wax quoi. Aliou Sall toppeetuñ ko dara. Aliou man dootuma la laaj sama 400 000 de parce que wóorutul dem nga topp ma ci diffamation mais bon gars man lii bettu ma franchement parlant pour vous dire vrai bu dee dëgg rek man lii bettu ma lu tax bettu ma mooy gis nañ fi le cas Bougazelli dañ ko kepp la main dans la poche mais après fu mu mujj gars yi ak yeneen exemple yeneen yoo xamante ne mën nañ ko joxee du coup lu ma doon xaw a jaaxal sax man lu ma doon xaw a bett sax mooy ma dégg ni que la justice sénégalaise dafa condamné Aliou Sall pour délit nangam sangam loolu sax na ma xaw a bett quoi mais nii Aliou Sall non-lieu lañ ko dóor non-lieu mooy koo xamante ni toppetuñ ko dara non man du ma bett gars yi encore le Sénégal na mooy Sénégal bi nga xamante ni dañuy toog di naan est-ce que kon justice bi nekkul fi baadoolo yi kese parce que leer na ma ni ci kaso bi leer na ma si jeel bi am na ñi nga xamante ni ñu ngi fa tëdd di purger ay peine yoo xamante ni li tax ñu koy purger mooy benn tentaw bu ñu sàcc wala benn ginaar bu ñu sàcc wala loo xamante ni sawaay yi jarul sax benn peine une semaine seen dossier ñu classé ko ne la fàttal leen à quand nañu am benn Sénégal boo xamante ni justice bi du nekk couteau à double tranche à quand ce Sénégal ñuy toog di xaar ba xam dina amam déet bon bu ñu xoolee rapport OFNAC yu bëri yoo xamante ni day génn après mooy loolu du am suivi du am fin kon lii bu mu jaaxal kenn OFNAC ñaata la kepp la main dans la poche ñaata rapport OFNAC la ñuy jébbal monsieur le président chaque année après rapport yooyu noonu kenn du am sax suivi kenn du xam fu mu mujj président toog na wax ko fii ne am na fi dossier yu xamante ni yu bëri moo ci dëgg tànkam Sénégal moo neex gars yi Sénégal moo neex nga foog ne lii gars yi ñama nañ ko def ci kaw bu fii non ñama buñ ko def ci kaw bu fii ki fi nekkoon roi Espagne fu mu nekk nii presque daanaka dee moo ko desee gars yi dañ koy topp ci mënu boo xamante ni ci naari la ko jëlee woon amul dafa màgget amul moo nekkoon roi d'Espagne te roi fii Espagne le roi moo fa ëpp doole le président ba léegi ñu ngi koy topp mais Afrique plus particulièrement Sénégal rek nga dégg yenn li ma tax tubaab yi raw ñoo benn côté dañ leen di blâmer mais beneen côté tamit dañ leen di naw lii moo tax mais bon peut-être génération dina ñëw ñu am benn justice boo xamante ne moom la ñuy xaar mu ñuy tranché ci benn boor peut-être que suba baadoola bu mel ni man wala bu mel ni ñi may seetaan suba dinañ am justice boo xamante ni dafay défendre comme ni mu leen war a défendre comme ni muy défendre borom alal yi bu ñu jëloon tey thème ci cas bu mel ni cas Aliou Sall tey bu nañ fi joxe exemple yu dul jeex yoo xamante ni peut-être ay doomu borom alal lañ wala peut-être ñu nekk ci donkaasi gi la di luubal suñu alal di def nag su dul noonu après fu muy mujj non-lieu kenn toppetu leen dara. One love la mi fa. C'était Mr. Cham dans Family 221 TV. Likez, abonnez les gars. Family, je vous adore.